salaamaaleykum mbokk yi ñu baaxoo di seetaan di ñu topp ci li nga xam ne rek mooy rubrique bi nga xam ne ci vie et avis la ba tey. Ñu ciy invité rek ki nga xam ne mooy Babacar Sonko, ñuy wéyal rek di def ci wàllum gisaane, wàllum seet, wàllum facc. Tey nag ñu daal di bëgg a dugg ci leneen ak yéen. Asalaamaaleykum Babacar Sonko. Aouzoubillahi min cheytan rajim, bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi zawil nawalil wali wa alaykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Aïssa ndeysaan, Babacar Sonko, tey dama lay bàyyi nga nuyu gars yi ba pare, nuyul ba baax gars yi nga xam ne ñoo lay seetaan nekk fépp ci àdduna bi nag. Voilà, waaw, asalaamaaleykum yéen waa ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan ak ñi nga xam ñoom ñooy suivre vie et avis, nga xam mooy Cinecom TV. Fépp fuñ mënti nekk ci àdduna, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la, moo xam fépp foo xam fuñ nekk ci réew meeg fépp bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement saa su ne rek ci li ñuy wax di dal fii nga xamante ni moom mooy Cinecom TV, di ko àndandoo ak Soxna Aïssa ak sëñ Aziz mi. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di leen ziar baax a baax a baax. Waaw, kenn jërëjëf Babacar Sonko. Comme ni ñu koy defee rek nee naa leen saa su nekk rek dañuy daal di dugg léeg-léeg ñu dugg ci pàccum faj daal di cay leeral tuuti, wala sax nag ci wàllum set. Tey nag dañuy daal di dugg ci leneen mooy rek wàllum sarax, dañuy daal di ñëw ci sarax, parce que mbokk yi kenn ku ci nekk xam na ni parfois sëriñ bi ne la dangaa war a génne sarax bi wala dangaa war a weexalee nii. Donc sarax ak weexal ba tey bokkul, léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy sarax. Ki nga xam ne ñëw na woola mi ngi biti réew, voilà, am fi ay mbokkam, loolu lay wax, war a génne saraxu xar ak la cay war yëpp yëpp nga xam ne moom peut être bu toogoon mën na ko defal boppam. En général sëriñ si yéen sëriñ si da ngeen ko naan indil temps bu ngeen ko xaymaa daal di ko yónnee ko. Moom mu ci am jiixi jaaxa goo xam ne au fait dafay ne est ce que rey ngeen xar mii wala je ne sais pas. Donc pour mu leer, est ce que Sonko yow noonu ngay liggéeyee wala ana naka ngay liggéeyee nit ki bu waree def ay sarax? Waaw, Soxna Aïssa, li nga laaj am na solo lool. Tey dañ ci sawar a tontu baax a baax, ndax kaa yu mel noonu dañ koy faral di dégg wala muy faral di am. Prince sax mën ngaa seetal nit dara taxaw ci moom, nga laaj ko mun la génneel nañ ma ko, yow nga xool ko xam ni lii génneewuñu ko wala defuñu ko, comprendre nga. Wala boog nañ koy defee du dëppoo ak na nga xamante ni moom lañ ko war a defee. Moo tax Prince yi nga gis nit koo xam day dem ci sëriñ par exemple mu laaj ko saraxu ginaar wala saraxu xar wala saraxu nag sax. Par exemple tey jii koo ko dem génne ko wala mu envoyé ko xaalis bi, wala mu dem sax sëñ ba def ko wala sëñ bi bañ koo def, léegi mu demaat feneen ñu laajaat ko ko. Ça veut dire sarax dafa am nu ñu ko war a génnee ak bis bu ñu ko war a génne, parce que doomu aadama bu ne suñu borom dala maanaam am nga bis boo judd, am nga heure boo judd, te bi ngay judd am na biddéew boo xam ne moom la tombeel. Léegi biddéew boobu nag sa biddéew la, yow mënoo ko xam, mais seetkat bi wala sëriñ bi nga xam ni moo lay ñaanal moom mooy xool xam ni yow mii lii mooy sa biddiw, lii mooy sa sarax, lii nga war a génne, heure bi nga ko war a def, fii nga ko war a dugal. Kanta ka nag ñàkk def gi, def gi ak ñàkk def gi, loolee tamit mat na di leeral bu baax a baax. Man damay wax ni nit ki ki nga xam dafa am soxla yónne la xaalisam, kooku soxlawul muy laaj ndax def nga wala defut. War na bu la yónnee nag xaalis, yow sëriñ bi war ngaa li nga waxanteeg moom nga def ko. Yàlla nag mooy sottal, mais lam la wax yow def ko, te lam ko waxit la nga gis ci moom na nga ko def. Am na ñoo xam mën nañu ñaan, mën nañoo seet, mën nañ la génneloo sarax nga sa aajo faju, mais duñ la ko du defal wala na mu waree lañ ko du def. waaye damay wax ni nit ki nga xam ne day yor xaalisam di ñaanlu, kooku amul xam-xam. Li ma am mooy xaalisam la yor di ñaan, di fay pour ñu ñaanal ko, mais kamuy ñaanloo na ko wóolu premièrement, parce que doomu aadama loo wóolul doo ko gëm, te loo gëmul du la jariñ. kon nag xam nga àdduna Sonko moo toll foo xam fu mu nekk nii confiance daf fiy bëgg a jeex, parce que ka nga gën a wóolu ba ci sa waajur sax léeg-léeg mu def la loo xam ne da nga naan bett na ma ñuy jégalu ci baat bu baax. mais noonu nañ ko mën a waxee, parce que tey bu fekkee dama wax ak sama yaay ne ko bu ko ay bu ko diw yëg te kooku man ak moom bokk nday ak baay, kooku moom bu fekkee ni jege na ko loolu mu ko ko waxee, kooku da koy wax borom këram, borom këram wax ko xartam. kon wax ji génn na, te moo nit sama yaay rek la yemoon. kon loxo càmmoñ sax bu ne ba dem na ba doo ko wóolu foofu la àdduna toll. moo tax léegi nit ñi baal ma, moo tax léegi nit ñi soo nee génneel ma saraxu xar wala saraxu nag, parfois dañuy ne kii dafa yebaate, dafa bëgg lu mu wala dafa bëgg bokk je ne sais pas. mais Soxna Aïssa, c'est forcément nag forcément tey jii maanaam tey jii ñun mën nañ liggéey loo xam par exemple li ginaar a gën a ndaw. mën nañ tey jii soxla bopp ginaar, comprendre nga, bopp ginaar boo xam ginaar bu góor lay doon wala mu doon ginaar gu jigéen wala mu doon ginaar gu weex wala mu doon ginaar gu ñuul. léegi est ce que yow di nga dem am jot naan da nga dem marché di jënd ay bopp ginaar très bien, te ginaar nekk fi. léegi la personne bu fekkee ni moom mi ngi fi, est ce que di nga ko woo ne ko jënd ko andi ko. maa ngi ñëw
bu fekké né tayji koku jënd na yow tayji soxla na bop ginar gi do dem ci marché bi jënd bop ginar da ngay dem jënd ginar gi lay so jëndé ginar gi sëriñ bi mo xam lim ci soxla mais tayji bop ginar la soxla man tayji duma yëm jënd bop ginar duma yëm gën ginar ba paré jël bop bi def ci la way di sani ndawal ki duma ko def wa légui bop ginar go ngoy wax marché amna li ñuy ray ay ginar légui da ngay am bop ginar mais am c'est pas normal xam nga fam lo xamni ma limu laaj jox ko rek OK comprendre nga gis nga bay bu ñuul la soxla na dem xol ca daral ba xol bay bu ñuul bu tojul fenn ma jënd ko wa comprendre nga lama ca soxla ma xam lama ca soxla deug la mën na soxla deret bi mën na ma soxla wextan bi mën na ma soxla res bi mën na ma soxla lamine bi mën na ma soxla bob bi mais yap mom do ko soxla yap pour lek la rek wa mais yow soxla wo ko ci sa liggey non mais ndap kay bo pare di nga ci barkelu wa li nga ci barkelu bobu la dañuy wax nak li mo ñak mais mo non cheikh naissa nañu waxante deug gis nga xolil haq wala ka namran liki mom donte dal lay reet waxe deug comprendre nga teji yow mëno dem soxla bay bu ñuul ba paré nga dem jënd bay bu ñuul dem jël wala nga soxla derba wala nga soxla deret wala nga am ben organe bo xam dang koy soxla ci mom do dem ci marché dan ay da ngay ci wër ay organe da nga dem jënd bay défar ko lool mo gëna wër mo gëna sir su ko défé di nga xam ko kat li nga xamanteni mom la say gaay laaj kat neexal nga len jox nga len li ñu laaj froko da nga dem jënd ko ci xaaliss ya nga deg mu nga gis ko mu wër ni li def nga ko kon da ngay am résultat waye do demé jënd lo xam xamoo ci marché ba nga paré amo résultat nga nan man est ce que lañ ma jaay lool ak lool c'est pas normal da ngay dem jënd lu taxaw nga dem jël ko bo paré la ca dess do ko sanni ndawal kenn ko sanni dañ koy jëfëndé wala nga def ko sarax nga génn ko comprendre nga benen bi top moy ki génn xaalisam mom soxlawul yaay dék muy xam ndax def nañ ko wala defuñu ko ci gattal moy premièrement wolul ki ngay jox comprendre nga soko wolo bu la défalé yow l'essentiel rek ce qui est essentiel moy sa aaju fañu ki am soxla 1 million comprendre nga ki am soxla nangou ci guéné 1 million koku soxla mo upp doole 1 million wa xam nga yow mi nga xamné ya déglé sarax tay nga déggal Aïcha sarax Aïcha defuko mu ñew nga xamné Aïcha defuko nga jakkalo mom né ko defo sarax bi mu xamné xam nga bokul ak ki nga xamné Aïcha mi nga xam dang ko né jox ma saraxel la yow boko deful man duma ko xam ba tay man dafa am luma bëgg léra so naysa gis nga dafa am sét yo xamni comme ñun sét ñi faral di sété séti souf la ñukay wax sétu ramli ramni nak amna bu leer amna bu lendeum comprendre nga mais ñun bi nga xamni mom lañu sét dañ ko def ci souf sarax bi mu laaj dañ ko koy jox par la force deug la gi nga sarax bi buñ ko bu deful ñun mën nañu wëlbeuti lo xamni mu japp ki nga xamanteni ni mom la ki nga xamni mom wara def sarax bu ko deful mën nañ def lo xamni ci souf da koy japp parce que ñom ay rawhan lañu comprendre nga ramni dafa am juroom ñetti rawhan yo xam dañ ci nek ay juroom ñetti doom yo xam doom yoyep ay rawhan lañu deg doom yoyep dafa am luñuy laaj su fekke ni sétal nit ki lolou taxaw ci mom forcément da ko wara génné du ciaginu sarax bo xam dang koy jël rendi ko def ko ay sam dedet ñom dara ji lañuy soxla da ngay tombi def ko yob ko ci alba dem def ko ci xorondom xeyna buñu amé jot wala buñu defaat une émission inshallah dinañ defale lool comme ça ñu woné walé ko da ngay tombi gis nga budé xaar la sax tayji su fekkone maam sarax bi taxaw na nga dem tomb ko ci alba bi ba teud yepp ba tek ko gis nga xaar mi boko jëlé ba djébal ko xarmi du yëngu fa mu jox du yëngu du jox bu xasse ba tek ko fofu ci place bi rek place sarax bi rek xarmi da koy téé xorom dama ngi né mën nañ ko rek ci xorom dam bi sax mais buñ ko défé bu dé grand la wala xar la wala nak lu mënti doon soko nefa tegg du fa jox té xam nga xar do ko tek bu ko rendi muy day daw comprendre nga mais boko fa né tegg day taxaw fofu du jox pour wala né sarax ñom liñu laaj dang leen koy jox par la force lool nak bokul ak manam ñaan ndax sarax mën na faj aajo lol mom kër waram dew ko waye ñaani tamit amna solo deug la comprendre nga mais lepp mi ngi aju ci koloté ak gëm ak gëm ya mais sarax mën ta ñak nit ki boko sétalé faaw sarax taxaw té sarax bu taxawé faaw nga def ko mi ngi melni nit ki nga xamanteni ni ngay solo yéré ba tilim ngay jël parfum di ci def yéré bi donc dang ko waro dem fort ko bu mu sét ba paré après nga jël parfum nga def ci léna sarax non la mel sarax fort la day fort ba paré après lo ci def lolum def ci yaram rek dañ mëna nangu inshallah wa kan lolou amna solo leer na lol ñu daldi dem ri ci ñewat